yow dugg nga yow yaa dàq tooñ fii yow tamit Zarko war na la dëgg yow nga mën a tooñ yow loo def Zarko. mais sans patron waay. alaaji Fadam Tou. alaaji Modou Mbaye mbaxal mi kañ lay amaat kër ngéwél. mais booy Fadam Tou tey li ñu mbaxal fii ci dal bi. waaw da ngay sóob waay xoolal tey ñetti plat lañ togg mbaxal dooma daa suppu kànja billaahi. xoolal koy bëggal. barki yonent yàlla Muhammad. mais ñetti plat yu riche yooyu noonu ngeen koy toggee ci benn bés. mais barki Muhammad moom lañ togg on le faut Zarko wax na la dëgg demal nga entraîné ji booy yaa leen mën demal nga entraîné ji yow yaa découragé bëgg fee nekk jël lamb ji def jaay demal nga entraîné ji booy ngay doo seen moroom boo entraîné xooloo leen yow xam nga li ma lay wax rek leen. ma nekk fii di jéem a découragé ci lamb affaire bi métti na ci ñu bëri waaye may ma nga naa ma Modou Mbaye dama Modou Mbaye affaire bi métti na ci ay mbir yu bëri waaw waxal yow sama waay nga bu yàgg mais xam nga làmb tamit yow man ak yow on xamante ne ñoo far waaw sama waay nga nit bu yàgg mais tamit xam nga làmb mais xam nga lan mooy problème bi yow tamit jàppatoo ci Modou Mbaye yorum new ci on le fou combat yi nga delloo mën na 10 combat non mais gis nga Fadam Modou Mbaye xam na li ma koy wax. waaw révélation yi di jug nii nga mais pour ñu jàpp ci aussi waaw il faut nga jël combat. il faut nga jël li waaw nan laay gisee combat yow wax naa la li ma lay wax ni la man mbër bu ma war a bëreel mbër yi ma war a bëreel kuñ ci di waxaale ba jubóo war a dem jox ñu jox la avance kooku delloo avance bi wala ñu ne la Onde day yàq noos wala da lay tardeel wala dara man loolu lan laa ci mën. léegi yow Onde koo bëgg a bëreel. non du ma toog ci live bi fii di ko wax booy naan di ko dagg di ko estati Onde moo ma doon laaj yow xam ne man loolu du ma ko def. waaw léegi mais dama ne la. léegi yow man bis yu mag yi am. moo gis de bébé guy gi laa gis. bébé guy gi bu est-ce que bébé guy gi en ce moment ëppul niveau Onde. waaw moo ëpp niveau Onde mais nag. mais loolu foo koy teg. mais ku ko la jël compétition ci li mu compétir te compétiroo ko. mais yow man bi may bëreeg Ada Fass ñaata at laa toog bëreew ma. bébé guy gi du Ada Fass de. ah bébé guy gi mën Ada Fass. bébé guy gi lim la may Ada Fass lim la may bébé guy gi du la ko may. man kenn du ma may man maay sarax ndonga njaay baa mu fëkk ak doole. déggoo wax bi da ngay déglu wax pour mën a dégg li ma lay wax. Ada Fass bu bëri yow caaxaan bi muy def bébé guy gi du ko def. non ñoom du ñu caaxaan dama leen a mën. barki Seydina Mohamed ku ma ciy bëreel nga yaakaar ni moom mooy foog. parce que ci lu ñàkk fayda laa lay daan dama ne le sujet verbe complément Modou Mbaye. bébé guy gi njaago la de boo yooyu de. man lébu laa. mais Onde le fou yow pour taxaatoon nii doo jël booy Laurent Ndiago defaral ko. man musuma fay man xalum ndéef laa du ma fay. nga naan moom boo may mag waaye déglu Onde le fou bàyyil tontonte bi da ngay déglu li ma lay wax man ci xalaat laay wax ak yow ak bëgg nga am combat. ndax yow pour déclencher wu waat gën a feeñ est-ce que yow doo jël Laurent Ndiago. non Laurent Ndiago ak Liss Ndiago musuma koo wax fenn mais du ñu bëre man ak ñoom du ñu bëre parce que ñooñu dañoo am lu ñu lié man nag nekkuma mbër yi nga xam ni damay génn ci télé bi di wane li ma lié ak nit ki wala di wala dara mais ñoom man Liss Ndiago koo koy jox. jinne bu Kër Massar. man ma jox ko keneen. kan. Dame Junior. ñëw dëggal Dame Junior. man de wax dëgg neex yàlla boo bëggee dégg-dëgg Fils de Balla mii nekk ci live bi nii sama xel ngi ci nii. barki Seydina Mohamed Fils de Balla mii nekk ci live sama xel ngi ci moom. oui sama nday tey laa nga ni. Onde sa xel daa nekk si man. bu baax. Onde diis naa sa kaw ne damaa diis sa kaw de. maa ngi seen buntu kër toog nga naan ma diis naa sa kaw. man damaa diis sa kaw. Fils de Balla man maa ngi seen buntu kër toog. jëlee si booy yi rek jëlee si booy yi. waaye booy baal leen ma balaa ñu yegal yi ñi ngi masawu waa yaraax bu baax a baax Franc Junior bu yaraax dafa génn àdduna. waaw lu la dégg sànq laa ko rek ma ko wax. ak Ndoy Laxas. ndeysaan. Ndoy Laxas dafa mu génn moom tamit yàlla na yaa. yàlla Franc Junior xanaa dafa feebar. yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana waay. Momadou xam nga laa yëpp nag.
ah. Modou ma ne ko damm nga laaf yëpp nag. waaw. mu ngi doon daa jot appel sax. moo taxit damm na laaf yëpp. yow kii fii sa baa la. waaw. Onde waaw. waaw may ma chance ñu bëre. Onde damay bañ a yàq sa noos rek. non man du ma jukki di noos. waaye kon nga nee nga booy da ngay yàq sa noos. mais damay bañ a yàq sa noos dama dis sa kaw dama dis sa kaw. mais fi booy de loolu la ñu wax damay yàq noos kii foo jëm yow. ah. foo bëgg a jëm yow. ah yow Fadam fi mu bëgg a jëm xam nga ko Fadam. mooy fan. ah yow Fadam man nu fi nekk di laaj kenn naan la kii laa war a bëri mais xam nga ñu ma war a bëri Fadam. comme li Onde wax rek da ngay laaj fii mbër ba suba xëy naan la doo diw estati ma kii man nee na man lay laaj. waaye de noonu la ñuy def. dépassé naa loolu Fadam nag man tamit man maa def sama preuve Fadam. ñu ma war a bëree xam nañ seen bopp mais fis nag war nga xool kenn koo xamante ni moom nga war a mën a bëreel. nga ni jox leen ma ñu ma war a bëree xam nañ seen bopp. mais Gris 2 ñaar combat la Gris 2. mais Alaaji Fadam. ñoo xam ne da leen di fekk ci laaj bi daw. mais Gris 2 Gris 2. ñoo xam ne da leen di fekk ci laaj bi ziar. Gris 2 gars yi ñu bëri ñoom. Fils de Balla Moussa Ndoye. Fils de Balla Zarko Fils de Balla Gris 2. mais Fils de Balla Gris 2 combat la loolu combat la. ah. Fils de Balla Gris 2 combat la. man làmb laa fi nekkal xam nga ñu ma war a bëreel bu maa ngi lay nuyu wala déggoo sama nuyu Fadam. man làmb laa fi nekkal Fadam ñu ma war a bëreel xam nañ seen bisu la. mais Gris 2 moom combat la yéen ñaar nag gis na ah. waaye dégg man kii làmb laa fi nekkal comme làmb boole leen mu bëre yow. waaw mais làmb boole na leen nag arrêté nag yow gay nag. mais Onde maa lay ziar Onde la fu. booy bu ñu. waaw góor a maxal dégg nañ la. booy góor a maxal mënoo rek la yow góor a maxal. góor a maxal fi sa morom nekk. ñi ma war a bëreel bëri nañ. moo nami mais genn góor a maxal waxagul dara nag. góor a maxal li tax kenn du la ko war a dugal ci live ndax ba ngay nekk di yàq live bi rin bi. mbaal non yooyu góor a maa maxal la waxagul dara. billaahi wallaahi. Onde mais góor a nag daa am benn message bu ma bëgg a jàllale pour yow. waaw non defal ndànk defal ndànk. Mamadou maa lay ziar Mamadou. dañu waxtu loolu bu ñu doog a jàll message ñu doog a jàll message. yaa Saliou. Fils de Balla daal man dinaa leen bàyyi ba ngeen pare waaye bu ma sañoon mu teg ma loxo. yow kii Onde la fu nag Fils de Balla du sa morom dama nga bëre jël. laay combat la Onde. yow da ngaa xam sama morom yow. du combat ma ne du combat. combat la de. Gris 2 Fils de Balla mooy combat. Onde la fu yow gis da nga ngaa xam sama morom. Onde la fu gis nga kii su Fils de Balla yow de bu la Fils de Balla. boo ko bàyyi foofu bu la Fils de Balla yenoo yow. fële non la jëm Bulldozer moom ñu muy ñeme lépp. Bulldozer xaaral ma yéegal xaar leen. Fadam nag sa live bi yaa ngi bëgg a mel ni Babel ku la neex ngay wàccee yéegal. non Bulldozer laa siin. mi ngi nii. waaw daa des duggagul. papa yaa Sadio moom ci moo nekk. Aïcha baax. ani madame Ba mi ngi si jàmm. si jàmm Fils de Balla. waaw. Fils de Balla on le fu mu ne nga. Onde non. loo jotee Zarko Fils de Balla. Zarko de jotee wax moom dara moo tapé boppam fu mu ko fekk mu daw. Fils de Balla yow tamit xanaa Zarko rek nga ñeme tamit yow tamit. non mais Zarko. yaa ko liggéeyu saa kees bi lay fi ci yow. billaay defuma ko dara. mais Fils de Balla xanaa Zarko rek nga ñeme ñun la fiy tuddal ñëpp ku ñu wax nga naan làmb lii làmb laa xanaa Zarko nga ñeme yow tamit ah bàyyil jàmbur. kii man làmb laa fi nekkal ñëpp laay bëre. bàyyil jàmbur nag bàyyi boo ko fekkee si live nag di ko ruube ba mu wàcc bàyyi loolu. man dama ko mais li muy def nii moom moo ko dàq moom day dugg si live nit ñi ku ne mu jàpp la yàq loolu mel ne xeme daw. ah mais daal soo duggee mu wàcc nga bàyyi jàmbur buggul wax ak yow bul wax ak moom mais yow ñun lay man damaa wax ak moom. bëggoo bëreeg moom bëggoo bëreeg ñooñu bëgg a bëreeg moom ah loo ko yabee nag ndax ñi daan na ko Serigne Touba Mbacke xoolal bu ko neexoon ñu bokk live du wax sax du ma wax. bàyyil jàmbur. parce que yàlla. Fadam tu keroog live bi nga def. yow Zarko Mbaye Guy gi. Pokola ak kii doomu dàngu yàlla fay la Fadam tu barki Serigne Touba damaa la. loolu dama neex. non loolu amatul.
non moomoo jour boobu laa ree bay direeku laa. non damaa doon jooy sama kaw la dama doon yóbbu. non Fadam moo ko def. li gën a neexal live bi mooy Pokola daa dugg si na Mbaye Gouy Gui Sénégal yaa ci gën a ragal Pokola ne ko yow Mbaye Gouy Gui ne ko yow moom sa làmb gi wàññi yàqu ndax anti dépense daa dugg ci dëkk bi. mais Mbaye Gouy Gui balaa maa jooy rek mu ne Pokola sa yaay da laa yaakaar. ay yaa amal jom. Pokola naan ko yàqat derge bu ne ko wuy ma yow jàppal nga bëri rek mooy sa làmb yàqu na ndax boobu rek dañ leen visite. mais Modou Mbaye. on le faut Modou Mbaye man damaa bëgg a bëri. koo bëgg a bëree. non mbër man na nekk mbër rek taxaw. moo on dirait man la bëgg bëreel. man moom bu ma sañoon Fils de Balla laay bëreel wax dëgg. ma taxawal ko. wul Fadam tu. waaye yow on le faut la Fils de Balla tegee pooj da ngay dee. non ondu la fu moom bu fekkee ne bëgg nga fekk sa bëre 5 minutes wala 1 minute bu jël Fils de Balla. yàgg waaye Fils de Balla lan la mën ci yéen respecté woo leen ma nag quoi. Fils de Balla moo la Fils de Balla lan la mën ci man. Fils de Balla moo ëpp doole. loolu nga yaakaar moo ma ëpp yaram. waaye moo la ëpp doole nga naan lan moom. da nga naan ma yow Modou Mbaye. da nga naan ma Fils de Balla yow nekkatoo reporter léegi da ngay far. léegi Fils de Balla ngay faral bàyyi ma. ondu la fu yow farul Kia yow moom. ci làmb da nga cee am say mbëru bopp ba ñëpp xam ko. Kia moom nekkoo amateur yow supporter nga yow même ci TikTok beeg fépp yow say mbëru bopp nga am. yow spécial ondu la fu nag may ñu jàmm tojoo fenn ba Fils de Balla du sama morom moo la mën aller retour. waaw bu la neexee ndax Fils de Balla dafa bokk ci say mbër. yow bu la neexee. mais moo la bu la neexee amul mbër fii nii amul mbër dañuy waxtaan. yow Onde dëgg lañ la wax Onde may sa bopp jàmm nag Onde waaye. moo gën nag ta nga dem jëli ji ay yow parce que li ñuy wax daf laa arrangé. waaw li ñuy wax jëla ci booy jëla ci booy xew yi. waaw on jël na ci booyu xew yi ci yow moom laa bëgg yow Fils de Balla yow. xam daal bu fekkee ne bëgg nga daam si yoon bu subaa jàmm ma woo la téléphone dama woo Baye Ndiaye woo. man bugguma Dame Junior Fils de Balla laa bëgg. yéen ñaar làmb la fu jëlal Dame Junior. bugguma Dame Junior Fils de Balla laa bëgg. Onde munoo may sa bopp jàmm. daa ma jox la cikiri. bëriwuma ak ñooñu. bëriwuma ak yéen xam nga nii ngeen doon def. kii déglu ma wax Modou Mbaye moo bébeel doon combat la moo bébeel doon combat la. Fils de Balla xam nga yow gars yi ñu ngi lay jey ngay non Fils de Balla non Onde la fu du bëre ak bébeel doon. ñoom ñaar combat la bugguma nga faral ma bul ma faral de Modou Mbaye continuer rek. Onde dama leen fi la par force sama xarit xam nga kan la war a bëreel. waaw. kii nu mu tuddati Dame Junior. waaye yow xamoo làmb yow xam nga lan nga xam. daa moom gën a xew rek daa moom gën a xew. di wër lu leen neex yow loolu. mais yow doo amateur. doo atte yoon yow kii yaa. Onde la fu yow da ngaa gëj a bëre man dama laa gëj a man pour man sax da ngaa fële nërmeel da ngaa dem. Onde da ngaa bëre Onde da ngaa gëj a bëre Onde. maa ngi fii toog jëlal ci xale yi xew yi Onde. gaa maa ngi bëggee yow kenn Onde. ay boy Bulldozer ñu ngi lay siyaar. non non man xew naa man xew naa bu yàgg xale yi xew yi. ay Bulldozer defal nag ñaar naa la. dina paade di toogal bañ jox la parole xam. waaw ayca kon bisimilah. Fadam tu wuy Bulldozer. non moom kay Modou Mbaye jox ko laaj ko rek fu mu jëm. ah Bulldozer Dame Sène la daan de faalewul kenn faalewul kenn amul grand amul dara. Modou Mbaye maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu di nuyu Kia. jaajëf. di nuyu Onde la fu maa ngi nii ça va. Onde la fu si grand maa ngi bëggee. di nuyu Fils de Balla merci. naka victoire bi yaa ngi koy féete. di nuyu Fils de Balla bi fi nekk non fête bi jeex na bu yàgg. ñu lay fay. warul jeex de. fête bi jeex na bu yàgg fête nañ ko mu jeex Modou Mbaye. waaw. yenn gaa ngay wax instant bii gàmb man jamono ji. waaw. mbër ma si nanguwul jël rek maa nag maa ragal. yow léegi sax fu mu nekk. Fils de Balla mi ngi nekk fii di bëri wax. Fils de Balla wuy. waaw boo demee ñu bëri. wax ji maanaam gis nga wax ji jarul muy bëri. wax ji jarul muy bëri. dëgg la. dëgg la. wax su bëree rek ñaar ñoo ko sekk. dëgg la. te man mu ne moo wax ju bëri. Fils de Balla wuy boy. voilà Fils de Balla mi bu dee mbër nga ñeme na bëgg na bëri. man du ma maa ngi taxaw pare naa pour. lu tax mbër nga ba bëgg a dee. muy tey muy suba pare naa pour. bu bëggul tamit damay xam ne daa tàpper rek damay xam ne tàpper ga rek. waaw damaa tàpper dama xool sa morom bi bëriwuma ak yow. loolu kese la. xale bi mi nekk Bulldozer de. mag Bulldozer de du ñàkk ñebe. d'accord ñoo ñëpp combat man ak doomu dàngoo ñii gis nga ñii samay adversaire gañ maanaam tey man dama jóge si dynamique
am 17 combats 15 victoires 2 défaites. ñoom ñii di wax nii yëpp maa ngi gën a baax palmarès fi ma jaaruñu fa si gàmb. koy wax fi ma jaar si gàmb Modou Mbaye man fi ma jaar si gàmb combat yi ma bëree ñoom ñii buñ ko bëree woon yow doo ngeen mës a dégg si gàmb doo ngeen xam ne dinañ am ay 10 défaites. fii sa baala keroog la fi yenu jën kayre daan ko jël bu rëy ngay wax fi. waaye dama bàyyi nga naan nii da see dag man nekkuma ay jën kayre nekkuma ay ñooñu. waaw moo. man du ma ñebe benn mbër. waaw fii sa baala. waaw léegi xam nga benn kii laa koy laaj rek mu jeex benn question rek. yow maanaam yow yaa amul loo may gàtt yow fii sa baal. dégg nga rek man la sax voilà Modou Mbaye laay waxal man Modou Mbaye laay Modou Mbaye. man amul loo may gàtt. Modou Mbaye. waaw. te xamul tax làmb boolewuñu man ak moom. waaw lu tax. yow xam nga ko. lan moo tax. non moom seen tête de file. waaw seen tête de file. man doon ko di jooy. loolu wax nga ko déglu ma wax nga Fadam. moom am na fu ñu jaar maag moom am na fu ñu jaar. Modou Mbaye nan laaj moom moo ko indi woon de. moom moo ko indi waaw moo ko indi woon ilu. Modou Mbaye. waaw. loolu la jeexal la wax ji wax na ko waxaat ko te tontu naa ko tontuwaat ko yaakaar naa loolu du wax. parce que toog nañ fii si benn gars mu ne ma maa daan sa papa général ma ne ko man maa daan sa papa digal. yaa ngi may dégg bu baax. toog nañ ci benn gars mu ne ma maa daan sa papa général ma ne ko man maa daan sa baay digal maa ko wax. waaw bu fekkee ñeme na nag li muy wax na jël avance bi ñu bëre. booy bu la merloo Fils de Balla ba mu jël sama tamit amul programme de man awma ku may lijjanti. moom booy mënuñu maa merloo moo. mais Fils nag Bulldozer dëgg la wax nag jëlal combat bi. kon la wax nga di déedéet dem di dem. kii respecté ma waaye kii noonu lay daanee patron bi sànq nga fi meroon ko ba mu dem dangay mer wala nga jël combat bi. tapet dong nga wax ni tapet ragal dong moo ko jàpp moo tax mënu ko ma deseer ba. mais Fadam mais Fadam Seydina Mohamed gaa nga waatal kii bu ñu boole woon si géew moo wane ko barki yaa. mais Fadam maa ko bëri. Fadam Bulldozer Anaconda combat dàq ko de. bëgg naa de. mais Modou Mbaye. Modou Mbaye. Bulldozer boo bëggee dégg-dëgg. mi ngi nii taxaw. mbër la moo xam ne nii nag def na ay preuve. wax dëgg neex yàlla. waaw moom mbër la gis naa ko fi combat bëri na. ci boppam la jëm dégg leen ko rek. pël nee na ku la xam rey ko. ñu ni ko lu tax ñu ni ko lu tax nga koy rey mu ni fu mu nekk doo fa neexle mais Fadam yow jaadu na yow ñu éliminer la. parce que yow fu ma jëm xam nga ko yow. ci sa wax yow la lay éliminer yow amoo ngemb. non defal ndànk ma wax la. dama ni la Bulldozer champion la. ndax ay dernier combat am yëpp ba ci combat bu mu mës a bëre même bu dee daanu sax da ngay gis fulla ak fayda ak jom wax dëgg neex yàlla parce que sang sa nawle du tax nga tilim quoi ñun ñëpp ñoo bokk game bi mais ku nekk tamit li mu mënee ak li mu tëlee sa moroom xam na ko moom champion bu mag la mais Bulldozer dama lay ñaan ngir yàlla rek Fils de Balla sama lekk la man maa ngi jéem a ñëw